asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen wax ne tey dama laa ñëw indil leen secret bu am solo lool bi jëm si wàllu kaaraange si wàllu jinne sayatine rab ak bët bu bon lamañ bu bon def lu mu mënti doon daal incha allah maa leen digal ngeen di def lii muy suratu taariq wa samaa'i wa taariq wa ma adraka ma taariqu an-najmu saaqibu in kulli nafsin lama alayha hafiz fa yanzuru insaanu mimma xuliqa min maa'i daafiqin yaxruju min bayni sulbi wa taraabi innahu ala raj'ihi la qaadiru yawma tubla saraa'iru fama lahu min quwwatin wala naasirin wa samaa'i zaati raj'i wa ardi zaati sad'i innahum la qawlu faslun wa ma huwa bi hazlin innahum yakiduuna kaydan wa akidu kaydan fama hili kaafiruuna amhiluhum raydan moom ngay jàng bu la neexee mën nga ko bind 30 fois waaw 30 fois muy fanweer soo ko bindee da nga koy def saafara nga di ko sangoo yow nit ki nga xam te ni yaa bëgg a mucc si yooyu noonu si rab saytaane jinne nit ku bon pexe noonu yi lu mu mënti doon daal si yu bon yooyu nit ñi di yéene nit ñi gas nga koy sangoo guddi gi nag soo ko mënee sa guddi sa nekk xam nga nekk 4 côté la côté bu nekk nga jublu si jàng fa wa samaa'i wa taariq bi ba mu jeex nga af ko si benn coin bi nga defaat ko si beneen côté bi defaat ko si beneen côté bi defaat ko si beneen côté bi ba ñeenti coin yi néeg bi yëpp nga def ko tëdd chaque jour balaa nga tëdd nga def ko ñeenti yoon maanaam coin bu nekk nga jublu fa def ko nga pare nga tëdd boo ko defee jour boobu noonu ba sa suba ga yàlla dana la dimbale si kaaraange boo xam ne nii même ba si toute la journée boo xëyaatee yàlla def lay dimbale si côté kaaraange bët làmmeñ cat jinne shayatin lu mënti doon. ba pare itam boo tëdd maa leen di dëggal ngeen njegenaayoo seen loxo ndeyjoor ngeen tëddee seen côté ndeyjoor ngeen di jàng xul walaahu ahad allaahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad ñetti yoon waaye mbir mu am doole la bu ngeen ko defee kaaraange la si côté cat làmmeñ def bët bu bon sayaatin lépp incha allah kon fexe leen ko ngeen def ko ndaxte àddina bi mu ne wax ne àddina moom soo muccee rek da nga mos waaw kon nag mucc dafa baax fexe leen ngeen muccal seen bopp muccal seen njaboot li ma leen wax ni yomb na fexe leen ngeen jëm ko def bu ngeen ko mënti bind mu ngeen ku leen ko bindal waaw kon nag tey lii laa leen indiloon maa ngi yem fii di leen jox di daje ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.